ken xamagul luy martabam ken dajagul ay darajam motax ba ñepp fafni gam tay bak cheikh hasan salam ken xamagul luy martabam ken dajagul ay darajam motax ba ñepp fafni gam di bak cheikh hasan salam alhamdulillahi rabbil alamin wajjo bi ñuy bëgg diglu ki koy wax mi ngi tuddu sonna salikan gis liggey bi ñi def ci YouTube bi jël suñu numéro yoon nañ ci vocal def ci ay CD digënté ak Seyna Hassan Salam ñi ngi jot audio bi nak le 11 mars 2024 kon ñu bokk téwlu seen bokk Adama Salam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyara yow borom numéro bi xana dugg ci YouTube bi rek gis ngeen am goor gu ngeen di waxtane samay at nak mën na né fekkewul ay jamono bam sori waye amna luma xam ci mom ndax jamono ji ma ngi ci juroom fukki at ak juroom bobu tout tank la ma dekk ak sama wajur pikin am quartier buñuy wax yaq jeuf ay numan fofa bo fa daan dem tali bi duggu ci bir saf bar ben bar bu nek fofu buñuy wax saf bar so duggan fofu ci ngay tercé ci quartier bi nga xamné mom lay wax mu am ndaw su fa dekkone so xamné ben tailleur moko souliyé won li mom man sama jëm bop mi di wax man mako féké ndaw si bi mu ñëwé damay faté nu mu tuddati baye assane bi mu dikké sama yaay comme ka xamnako sama yaay ni assane salam la ñu nako kuy koku yaay bobu ay tout tank lañ mu ni la ilahi ki day bu ngeen ko xamone ki ku ko seen ndaw wayé mom dafa jubal directement ci keur ndaw si gessuut defu dara duggu fa yag fa lol mujj gi ñinga xamne xamé nañ ko commencé geew buntu keur ga ak ay nit ñinga xamne ñom xam nañ ko legi ni mu fa dekké dir bu yag ci bir keur ga dañu jekki jekki rek seen ndaw sam ko ndaw sam fa fekk mu doon dir yanké bo xamantene ni li xalé na namu dara namu won dara ndax lu mu bëggoon amnako jekkon lol ñu jëkke jëk rek ndaw si def yaramu neen def ni ko ndayam juré wayé fap na ben malan mo xamné lolou la wodo ñaadam ñaadam mé buntu kërëm ba ci pharmacie nouvelle bobu nek ci bo jëmé talibu mag mu dox ko juroom ñaari jéego ñew bay assan né ko bakari malo melone ni balu fetal ci sa yaram day lepp rotna li man fekke nako man mi di wax ñaarel ba sama wajur bu jigen momako netali lolou fekkuma fi sama wajur bu jigen dafa nek kat dafa am ben keur go xamne baye assane dafa jaar di ñaan ndox jankou keur ga genné ndox akup kaas diko xélel doomi borom keur ga genn ne jank bi ko kan la muné ko ben sama ben mam de moy ñaan fi ndox muné ko néwon na la ku fi dekkul ci keur gi su ñëwé di ñaan ndox yenn bitel yi waro ko genné ndax yi suñu añé lañ koy genné ak verre yi ngay genné ni di ki ak yoy baye assane yeurndu xalé bu goor bi da ne ko ya yara du ko taxamo sa bop xale bu goor bi nak ne ko dit goor gi lol mom waro mako wax ndax doomi jambour jo fekk ci keur bayam nga nan ko da nga yara du ko munako wallahi ku yara du ko nga taxamo sa bop bobu xale bu goor bi wajuram bu jigen ma nga ci bir neeg ba di deg wax ji baye san ne ko le lan le yewé fe lan la jank ba ne ko fas la fas bu fasu naru goor la bu dan daw bay assane da ne xale bu goor bi gis nga fas wi nga yew yewo fas wi sa bay nga yew ta bo wedde ma doxlo ko wax loko legi nak mer bi da di genn bi mu degge histoire bi
baye sa nako gis nga sa wajur bu goor metier bi mu ñeuk am ci adina moy dawal fas comme ko lolu fekkul won juddu xale bu goor bi kat waye fekk na fi yaayam yaayam xamni li kat lu serie la mu jégué ci goor gi dan nako wax nga deug de xale yi de xam nga rek ño xamul waxe nak yoyu dal di koy bëgg dalal baye sa nako man kay damay dem xana len rek la koy denk na def nangam ak nangam lol nak sama wajur netali wumako na def nangam ak nangam bu xeye suba dina fekk fas wi de nako xotil ciangay lu mat li ñi defal nit muy juroom ñaari meter mu gas ci diggu kër gi nañ ko julle yit dal di koy rob ci bir kër gi bayam doga yegg bar sax bayam yegul won de nax bayam la yew li sama wajur bu jigen netal ni mako ci Seigne Assane ma di len top nak ci YouTube bi mu don ay misal yo xamne ku ci wax rek nga bayyi morom ja ku wax rek nga bayyi morom ja man dal xamna limay doy rek moy ndaysan beug na ma dem lol ndiarem ci barabamba dal di motali yene ñaan ndaysan sama wajur bu jigen xamoon nako ma ñaanoo ko fa njegalu yalla bu baax ndax baye san dey ah li mom bi mom fekke nako waye bi fekke mako waye sama wajur bu jigen momako netali ñu de len sante nak yeen ak di len geureum ndax ma xale yi ño dagatul ci temps bi len yalla may ngir deglu histoire ta yonenti bi kuko fekke sax fekke wuñu ko ñun seenu ñu sax kuko seen tay ñuy netali ay mbiram alcorane am lu ñu ci baxé yenn yi borom téré yi indi ko ñu di ci motalé konté sunu serigne ci fi jaar seen histoire ñu diko netali kon deglu histoire lu am solo la nax dana la taxa meuna netali mbir ëlëk nax li ma ci netali ci sama wajur bu jigen la ko déggé ba taxna ñi ngi leen di sant di leen gërëm bu baaxa baaxa baax leen jaajeufal di wax ni seen liggéey bi li ngeen ci nam yalla na sunu borom defal leen ci lu kawé seen jort ku ci bék la lool yalla dogal na ni xawmako won waye bima nekké tout tank dal jëf ji mom jëf nako te ci sama kanam lako jëfé jëré jëf ndax kérok bimu défé nono ndaw si xalé yi top ndiran ndaw si koñ bi fess del mu xawu rus mu nako bu ci rus kenn doxal nga dem ndaw si dem wagneeku dem wagneeku dem wagneeku ba muy juroom ñaar yoon mu nako fimné mel bakkar yépp rotna ta bakkar yi da malon balu fétal ci sa yaram bi ma sha Allah ñu leen jaajeufal fakkene gañu bax ni ñepp dañ fa nekkon ba jëgë fi té defalun leen ñinu leen defal ñinu leen fonk fonk wuñu ko taxawuñu ci matal seen ak seen barke ci ñom dong lay yëm waye du aksi ci ñun ñom ñoo jëfé won li hukuma ay wax ne amal li dunya ka annaka la tamut abadan wa amal li akhiratika ka annaka tamut qadan ndax li ñu jëfoon bu fekkonté ne dafa yëmoon ci ñom tap ba légui duñ taxaw diko waxtane diko sulli ngir nit ñi di xam lañu jëfoon di yoon wuñu talal wo xamni nit ñi dañ ci wara jaar ngir texe ëlëk kon bu fekkene set nañu ne ñooñu dañu no liggéey bu reuy nu baña set kenn fu fess lu dul ñepp bok bëggëndo ñepp bok wormal ñepp bok sam ñepp nu bok nday bok bay yépp li nga xamne mom lañu alquran wax ak li yalla ci bi wax sallallahu alayhi wasallam al muslimuna tatakafu dimaahum wa yas'a bi dimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum ñi gëm ñepp seen jarat ben la ki gëna soufé ci way gëm ñi bu faxanté nit wëlëré wowe wat na julit ñepp ben loxo lañu tim kep ko xamné dal nga ci kaw kenn ci ñom ñu sét nak mas'uliyya manam responsabilité sunu mat ñu bax ñi nga xamné ñom la ngi sulli seeni jaloore seen mas'uliyya lu mag ndax dañu né iza zalla al-alim zalla bi zillatihi al-alam ko xamné ben ñuur ci bo def mbolo mu dul jeex top ci ñoom tolale jappé ko deug te buñ ko fass yene bayyi mukk ta lolé lepp yow ya koy gaddu sa responsabilité reyna.